fa innama ijlaalu aalimin anil ijlaal rabbil arsi fii maa qad nutila màggal borom xam-xam bu jëfe xam-xamam li ngi mel na màggal yàlla tabaraka wa taala. kon suñu jotaay bi doy na alhamdulilah. gannaaw loolu yi mbokk yi ñu ngi lay sant di la gërëm, xam nañ ne damoo jot sax waaye nag borom xam-xam moom muul boppam fépp fu mu jàpp ne fu mu ràññee ne rek bu ko ak jotom maye rek wax na faa def ngir leeral noonu nit ñi te def ko yow ci jaay taala. man nag ci sama jëmmi bopp bëggoon naa xaw ma lan nga préparé waaye nga am benn mawdu boo xam ne dama ñu ci boole ndax jamono bi soppi ko na ndax mu jàngal bëri na ci diggante li ñuy tudde ay wahabiyuuna ak salafiyuun. yuhibbu an yakuna bi ilmin wa adlin laa bi jahlin wa zulmin. toujours dama koy wax ak gars yi nga xam ne dañuy def ak ñoom mu jàngal ndax ñu bëri jàpp nañ ne fi mu toll boo tuddee mag ñi wala nga tudd ahlu suufi yu bañ nañ ko ba sax ahlu sirk la ñuy tudde wala ahlu bid'a. léegi nag bu nu yàlla suturaalee ñu fekk ku mel ne borom xam-xam bu mel ne yow ci suñu biir loolu dañu bëgg nga leeral ci ndax ñu bëri seen xel yi di jaaxal ndax xëy na seen alliwa agul fenn. wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala allaa ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa. alxuraan ko wax suñu borom subhaanahu wa taala nee na bañ aw nit day wër ta tax nga ñàkk maanu ci seen biir daal ne maanu leen ndax maanu mooy la gën a ragal yàlla. kon damaa jàpp ne ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif, Cheikh Abdoulaye Niass wa ila axiri wa ila ba ñoom ñëpp jeex kenn ku nekk ci yàlla ak yonent bi nga daan woote. mosuñoo woote ci seen bakkan, mosuñoo woote lenn lu dul yàlla ak yonent. léegi nag àgg nañ ci jamono boo xam ne saa bu tuddee ñoom jàpp nañ ne ñu ngi dund suuf yi wala iyaasu billahi faatu moo tee ñu ngi dem naan jaar ndax lu nekk ngay jënd te day ñoom leer nañ ne ñoom ñi ci ëpp ci biir suuf yi lañ jànge ba am li ñu am ba jënd ci naan dem ak mamlakatu al arabia saudi wala ñu def jënd ko kon da lay leer na fu mel ne gaa yooyu ma tudd mooy ñi sañ ci tarixa yoon yàlla ak yonent lañ daan woote. mosuñoo woote lan la jëme ci seen bopp. bu dee xam-xam ñoo la ko ëppale, bu dee attaque yàlla ñoo la ko ëppale. ñoom xam nañ dëgg bi waaye ñu tete seen tànk te wala talbisul xaqqa bil baatili wa taktumul xaqqa wa antum taalamuun. suñu borom subhaanahu wa taala nee bu leen di jaxase dëgg yàlla gi ci ay nen te fekk na ngeen xam ne nga xam kii de dëgg la te nangoo loolu moo fi nekk. waaw loolu rek moo fi nekk. alxaqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man saa falyakfur. dëgg moom yàlla rek ko moom. kon nangu naa leen man nga ne day am na ñuy dund ci tarixa yi day te bokku ñoo ka sos tarixa ba dama doon digle defuñu ko bàyyiwuñu ko loolu nangu naa. waaye mënoo fekkee ñi nga xam ne ñoo jàll suuf yi ak seenu maam seen ray yàlla nga ñoom ñëpp ci ay ñeen lañ. alxaqu saalitu wa amal baatilu wa in ala fa saahiru wa saatil. suñ ba neen dëgg rek mooy kawe doonte ay nar ak neen daa mel ne dafa kawe dëgg lay mujj mu naax saay mu dina bi. kon nag ñi ngi ak yaakaar ci yow nga leeralaat mbokk yi ci jamono bi nga xam ne doy na waar ndax ñi ngi am ñuy xëcc ndax ñàkk ñooñu ñàkk am dégg li doon seen alimu seenwul. bu ko defee ku mel ne yow bu nu suñu borom subhanahu wa taala jubale ba nga nekk suñu biir jataay yi ñoo ngi sàkk ci yow sa thème bi ne nanga ci boole loolu ba ñëpp dindiwaat xam ñan mooy suñu mag ñooñu ñu toppoon nga xam ne ci yàlla ak yeneen rek lañ doon woote. kon bismillah sëriñ bi tafadal ahlan wa sahlan bismillah.
وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد بن عبد الله رسول الله. يا همة الشيخ اغفر لنا بهذا المعذر والتعطف بنصرة تأتي لنا بالسلام. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu mbooloo mi fi fekk, mbooloo mi fi dëkk ak mi fi dikk. ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk ci turam ak santam. di jiital gërëmaane bu jógee ci sang bi di Seydi Hadji ak ñu dañu ànd ak benn xaritam bu ñuy wax Seex Njuga Tunkara di genn wàllam di xaritam bu yàgg koo xam ne kilifa la ndax usine bu mag ba li ñuy wax Nestlé Sénégal ca Dakar directeur technique dafa bokk. moom ànd ak soxna ak suñu benn doom bu ñuy wax Moustapha Mbaye moo yor ko bi ñu la woon. man nag may ma bu sëñ Hadji suñu bàyyi ma ko nekk yàlla loolu di may porte-parole familial la ñu sax maa ngi tudd Alaaji Ahmed Babacar Niass. sëñ Hadji nag daanaka jàtta présenté ku ñu xam ne ci biir xam ko ci biti xam ko ci xam-xam ba moo ko indi fii waaye xam ko ci jëf yi xam ko ci ragal yàlla ak nangu koo topp di ko digal nit ñi waaye jiitu ci xam ko ci yar ak teggin boo xam ne képp kuy doomu aadama jox na ko xam ko ci nag ci ak maandu ci wax ak ci jëf. lii ñuy wax mbooleem pays ba mu bokk tey di ñesee leew na kër Maam Xalifa Ñas dara la boo xam ne ràngal nañ ko la dalee ca Xalifa ba si Ahmad Tijaan ba ci la ñuy tuuti kon am ngeen am lii nag mooy dugg sëñ Hadji dipp mu jugee ca daara ja jàngale yar xam ne bu dee facteur développement alhamdulilah def na ci lu man ndax doonte ko at ya demeewul noonu sampat ay rajo ci Sénégal ak daara yu bari lool. boo demee Kaffrine da nga fa dégg rajo bi ñuy tuddee diine ji fekk ay employé jël lépp lu ñuy def ci rajo yi ñoo ko fay def. boo demee Kaolack leew nañu seen gëm dëkk antenne rajo bi bokk na léegi ba ne yaa ngi Kaolack diine ji def da ko tuddee mënoon na ko tuddee maam Abdoulaye Niass wala Xalifa Hadji Mouhamed waaye diine ko ñoo kon ca diine la ko yëkkati. nit la koo xam ne tamit li muy yar ci doon jullit di leen jàngal liggéey di leen jàngal alquran di leen jàngal xam-xam di leen yar yarul islam yaakaar naa ne yar yooyu bu ca yaroo fi nga wax ne sëñ bi ay firqaat da nga fay jaar bu yaroo ca loolu doo ko def lépp lu koy indi rek mooy ñàkk yarab daara ko jiitu ci yow doo tax gis mu seetaan dëgg waaye nag koo xam ne da ngaa dégg na